waaw damaa ñëw fekk si sama rakk bébé baas mi nga xam ne univers greffage damay liggéey ak ñoom ci ay publicité ci ay jaay ndax man su ma xam-xam ne maa ngi fekk maa ngi jaay waaye sama rakk ji laa ñëw puus si rek pour dooleel ko ma ñëw xoolaal na ñi fi nekk ñëpp ndax artiste yëpp a ngi fi ñoom Kiné Badiane ñëpp a ngi fi ma ñëw xoolaal te mu nekk social bu rafet da li naan xale fi ne amatuñ jot ñëpp a ngi liggéey dama naan ku liggéey ku ne perte nga mais lii lu rafet te yal na sax nag mu nekk loo xam ne day continuer. nga nekk ambiance danseur comme lépp di ambiance gisuñu la nga ñëw ci foire bi def sa participation wala nga dal la woo wala yaa non non woo nañ ma sax pour jox may stand ma jaay mais man samay bagage ñëwul ba pare préparé wu ma ko à 100% pour war a ñëw mais ñoom woo nañ ma ne ma kaay ñu jox la nga jaay kaay nga jël stand comme ñëpp nga jaay mais man maa pare ma ne leen nañ ko programmé pour deuxième édition mais deuxième édition bi incha allah bu yàlla defee jàmm ak salaam bi dinañ waaw moom dafa am jom man dama bëgg nit lépp looy mënti nekk jaay booy jaay gerte sax am ci jom am ci ngor am ci sëñ nangu na liggéey maanu la yëpp ci war a yem te gëm na boppam ku nekkul woon moom amaana li dina am ba jeex sax du mais bi ma woowee dama doon nelaw lu war a joué dama ko ne maa ngi ma ñëw xool moo toogee xool mooy doxalee mais moom sama xel dal na ci moom fu mu dem rek sama xel dal ci moom ndax xam naa ko. nga nekk danseur nekk ci Kéba Seck mais man ci nekk ci Cheikh ne léegi junior ñu gën a ci Kéba dem na ci Sidi Diop ndax comme day jaay Banaya dem na Faramaan léegi junior dem na ci Sidi Diop loolu am na wala. man xam nga tool mu fi may recruté. nga ne tool mu fi may recruté. ok. man Kéba Seck li ma waxoon ci suñu grand théâtre laay waxaat. maa la jëloon nga wax. su may takk dama takk Kéba Seck Lati Diop Dégène Mbaye Dior Demba Dégène Mbaye Gora Fallou Dégène moom laa bëgg moom laa xam topp ma kenn Kéba Seck rek laay topp man toog naa 4 ans yéegu ma seen Sidi Diop te bi ma fay dem damaa joué samay xarit jóge Paris sama copine yeeg sama mag yi dama nañ leen dem ma xool Ndeye Ndiaye sama yaram daw moo tax ma yëg ci kaw cher man kenn du ma recruté ma yéeg joué bu rafet loolu ma ñëw def ci spectacle bu neex tamit Ndeye Ndiaye accueillir ma Sidi jox ko xaalis bu may ma nekk lu rafet pour kii wax nañuy def ba pare parce que aar bi ñoo ko bokk dara lu ñaaw am man artiste bi toj naa Wally Seck artiste bi fekk naa awa seen Wally te Wally Seck man foofu sama kër maanaam ñun fecckat yi ñoo bokk ndey ak baay woykat yi ñoom ñoo bokk ndey ak baay amul benn xaar ma yàlla amul différence man fu ne laay def sa seen xel. kon li ñuy wax ne li nga dem bi dafa demoon moo tax Ndeye Ndiaye pourtant vidéo boobu yàgg na bu ñu mélangé bu ñu jaxase nit ku nekk ak la ko bàyyi ci doomu aadama Ndeye Ndiaye bañkat la liggéeykat la Awa Banaya bañkat la liggéeykat la Fatou Sarr bi nekk ci Momo Dieng sama rakk ji bañkat la liggéeykat la bu ñu mélangé bu ñu jaxase ñun ñëpp benn la ndax maanaam ñoo bokk li ñu bëgg kon nañ koy rafetal. kon ni nga ko waxee Kéba mooy sa papa Kéba moom nga toog ci moom rek la nekk ndax yàgg liggéey yàgg Ndeye Ndiaye Banaya ku ko xamoon xam ko ci Sidi Diop ñu yàgg trop ba dara lu ko rafet na tamit kon mu dem ba toll fii ñu jógee foofu ci jigéen ñi ñu def xam nga àdduna kenn du forcé kenn leen àdduna kenn du forcé kenn leen balaa ñoo préjugé dara ci Ndeye Ndiaye Banaya wala balaa ñoo préjugé dara ci Sidi Diop dañu xam exactement lan la waaw xam nga jugé nit dafa métti nga xool ni def na dara rek nga ne lii tax mu def ko dafa métti da ngay jugé koo xam ne yow xamoo lan moo nekk ci xolam te diggante Ndeye Ndiaye Banaya ak Sidi Diop bu ak soow Sénégalais nañu dal balaa ñu wax beneen négatif. non fi mu toll nii moom Kaane Sow. waa dégguloo moo tax ma ne la man aw ma lu ma ciy wax dama ne balaa ñoo gën a yokk xar bi karaw nañu dal jéem a seet à savoir ce qui se passe. Sidi Diop bu ko neexoon tey dem leen seen Wally woy ndax Lati Diop Dégène Mbaye Dior Demba Dégène Mbaye ñëpp la yaxtaan waaye balaa ñoo préjugé dara muy gën a jëm kaw nañu seet à savoir ce qui se passe.
passé déjà. non mais man bu ma neexoo man du maa ngi nii dem seenu Wally xëy ñu ne ma dem ne Wally damaa sonn ci yàngooyu ñu ne waa lu tax ma dem naan Wally damaa man bu ma neexee ñaan Wally oto te pourtant Kéba Seck terale na ma lu ne ba tey moo may tera mais jëloo micro bi ne ko bis ni ki tey fii laa bokk ñëw na man ci ñëpp laa bokk dama ne la waa xaaral dama lay expliquer ci ñëpp laa bokk ci artiste muy Papa Diouf ak ñëpp sama leader man fi ma samp sama étoile képp sa bande la waaye bu ma neexee dem ci ku rek loolu d'accord ñëpp loolu d'accord waa léegi xëy na da koo wax parce que amour la am na foo xam ne boo ko tolloo da ngay libérer sa bopp waaye bu ñu jël Ndeye Ndiaye dafa woon Sidi dafa jot ak Ndeye Ndiaye dama ne la Sidi Diop Ndeye Ndiaye doomam na Sidi Diop woon Ndeye Ndiaye mu ñëw toog ba mu jàpp ñoo yem ci Sidi Diop Sénégalais nañu bàyyi bu ñu defee benn fraction ci aar rek Wali ko loolu réew mi ko teew si leen daaw tubaab fakkaan la réew maa ngi yem kon bu ci nga xam ne baax na gën na borom ak yaay si woon ak ci ña ngay na na waa foire bi yëpp xam ne Babacar Sara yaay deel mi ngi ñëw nanu ko waat te nag ñi fi nekk ñëpp dañ doon xool ba ngay si ñu mën a bind ci foire Amérique waaye ñu mën a bind ci foire Gambie. boo leen ne foire bi daa jeex xam leen ni Mame Ndiaye xëy see ko. man su ma xëy see ful bi day ñëw. waaw Serigne Fall loo ko def mënu ma ci dara. secret bi lu Fall laaw bu soog. da ngaa ñëw ñëpp dagg fa. parce que ñuy jaay sax stand bi dañuy jóg ñëw. waaw yàllaa ko def kenn mënu ci dara. il faut nit ñi nangu. depuis ñu suba ba léegi boo bàyyiwul fu kenn du jaay. non man tey laa jóge ci foire bi. ndax lan. foire bi jeex na. boo demee maa décidé. ah. préfet Mame Ndiaye Savon nee na. ah foire bi c'est terminé. li nga loolu. 18h kii ban heure laa koy jeexal. 10h. da ngaa xew nag. am na ñoo xam ne dara ko. ah man ndax ba fa dëgg yàlla doy na jaay naa ba. jaay nga. jaay naa fecc naa. waaw ndax mu neex.
léegi lan mooy problème mais xam nga sànq ñëwagoo woon mais fois am na maire boo xam dafa mel ni